Rus ci Doudou wax naa la rus ci Doudou. ok. am sama xarit la. nga ne Pokola Talfa amul dara muy moytu suñu. amul Talfa du ma ko moytuwoon dara ci Pokola Pokola du ma ko moytuwoon dara ci Talfa. ok ku leen moytuloo yaa leen daan. lu waaye indi na ci bu la dóoree fayul bu bëree bëreel ak moom. mbër kenn du ko indi naa ko moytul mbër ku ko moytul yaa ko daan. ok ku dàq xeex ñoom ñaar. ñëpp ñoo yem si xeex waaw ñu ñoo yem si xeex parce que man gisu ko mais nag. ah oui wax ji mun na dox. Pokola. ah yow laa wax mun na am problème mu garde mais saa bu jëlee mbër mën nga daan mais Talfa xeex bi ak bëri bi ñoo ànd mbër mu xajam la ci bëri ak xeex. amu arrêté Talfa jiital fu mu lan lay fit du ma ko bëri waaw. mais combat yi amu arrêté amu. Baba Jaxal kii combat yi combat du combat yërmande nañu bàyyi combat yërmande nañu kase bëre ñoom ñaar ay xale lañ alburax dañ leen a fay xaalis bu bari ñu def ci ñoom alal nañ ñëw bëre amul yërmande góor du yërëm góor ku bëgg fi ñu yërëmee nga dem seen waat dama lay doon. li favori ci laamu jooju. favori Baba Jaxal mooy favori nag loolu muy favori waaw mooy parce que bëri na événement yi bari bëri naa bëri kii gu bëreegul kii gu moo toll ci wane boppam suba la fas yéene indi mais ñoom ñaar xale yooyu il faut ñu bàyyi tamit violence bi ñu def seen supporter waaw nañu arrêté violence baaxul damay gis tout le temps ñoom ne te ñoom ay dëkkandoon dañuy xeex seen biir di gaayante amul solo keroog bi dañoo wax ji doy na wala mën nga non xaaral may ko tuuti rek. mais maa jongo ma yaay nag sa tee gars yi nii sa tee lan la yaa ngi dégg keroog boo xoolee dañoo forcé l'ordre bi dégg ngeen ñu mbëri ñu gën a chuté te pourtant xale yooyu duñu ay bandi buñ ñëwee nañu veillé ci waa kër Baba Jaxal nañu veillé ci waa kër Kiri nañu veillé ci waa kër Talfa nañu veillé ci waa kër Pokola kon déjà que ni kon ñooñu kon dañu naan teg benn bët may maanaam ay def ko ñaaw te am duñ alors que demeewul noonu mais xale yooyu ñoo nekk maam kere mu lamb moo leen soxla xale yooyu ñoo ànd ak fuggu te xale yooyu neexal lamb macha allah parce que di nga Talfa Pokola yàlla na mi ma dim bu yàkkamti woon seen combat mën na ciy def ay tenti millions te dañuy bëriwaat ok temps amul ñëwul si cité bu Ngor ak ki nga xamante ne mooy Tafa Mbeur suba. combat bu mooy combat yërmande combat ndeysaan. waaw boobu combat ndeysaan waaw parce que ñoom ñaar ñëpp tey Tafa Mbeur bu daanoo nga dem toog parce que wut fa porte parole. abu bu Tafa Mbeur daanoo dem ba Pastef ci ñoom Guy Marius Sagna ñu jox ko communication de la jeunesse. loolu bëgg naa ay wax. waaw na dem ba foofu. li Gris Bordeaux bu nga xam Gris Bordeaux bu daanoo suba dama ko ubbi restaurant tuddee ko Sey Gris. Medina. biñ daanee abu waaw bu daanoo di jaay buy daan jaay añ. buy daan di jaay añ. loolu moom amul sax. yow Gris Bordeaux jaay añ. buy daan jaay añ. wax na Feuz lu mu nar a def. Feuz boobaa ma ñëw nag. Feuz ay dagg tike yi. Feuz de mooy toog di gérer mbirum tike yi Gris bu daanoo suba jaay añ de. daan di far force la amul neexal. daanaka war. defet interdit. Gris Bordeaux match ni sa su arrangé. la ilaha illallah. bu nii ne jaay sandis bu daanoo jaay ceeb. bu nii ne. laay maa bëgg ay wax. jaay ceeb Gris ndama ko arrangé suba dafa am ñetti mbër yu bëri. armée. yii quoi wax armée benn baraak. Baba Jaxal. Baba Jaxal. hop. Gris Bordeaux Tafa Mbeur ñeenti mbër yii suba ñoom seen waa dëkk mu ngeen sas victoire par force mais est-ce que dinañ ko am ci ñii. parce que fa ñu daal di dëgg. ay ndaan man de armée laa gën a yërëm. jàpp la ñuy bëreel. am na gone lay bëreel de. en tout cas daal ma ne la. mais ñëw si Tafa Mbeur ak Cité bu Ngor ñoom ñaar suba seen lamb. seen lamb dara nañ ñëw wane lamb wane bëre. def fulla ak fayda. Cité bu Ngor Mor Kanga ngi xaar Diop doo ngi xaar. am na yeneen yu bëri toog di xaar. lamb su bu taxali ko suba yeneen lamb war na judduwaat. yaa ngi comprendre. ay suba mi Franc mu dogal jaar ni ànd ak Talfa Ama. la ilaha illallah. suba lamb ji ku ñëw suba lamb ñëwoo lamb. Balla Gaye jaar na le. si mu ne ko da ngaa taaj bu doon sama kër. si ne ko da ngaa réew. ak poosam. yàlla bu ñu dóorante si biir maa Ngom. yow dóorante bi dina neex de. boo indi woon si waaye na benn crochet dara. yàlla nañ dóorante ngir jëm si njub. waaw ñaan naa leen ko de. yàlla si ta dóor gi Balla Gaye. mais ba poosé bi si woon de kon ba. yàlla poosé yëpp rot. ñu suñu leen suñu ñun ay seytaane lañ loolu lañ bëgg. waaw ñu ne même suba. damaa bëgg Franc bu ne bëri day amee lu dul kurpañ yi tàkk. tàcc ci mu tàcc boo xëyee am liggéey ma am liggéey. wala yàlla na seytaane xeb dolli billaay. yàlla na seytaane xeb dolli. yaa ngi ci li nga waxoon ba tey. ci lan ci. bu la Balla Gaye joxe 300 millions nga ñaanal. génn ci li nga ne. bu la sëtee les 3 millions nga ñaanal ko ci combat. nañ ko jël ak seen i mbokk wuti ñu leen di ñaanal. dañ cee génn. dama doon ñaan kat man. yaa ko waxoon. Abu 3 millions bari na. xoolal per Medoune. waaw.
en tout cas daal ma ne leen gi nga Tapha Mbeur moom nga wax noonu. suba bu daa moom suba. far force li nga suba parce que dafa am ñu fa nekk jamono ji te far force dañuy téye làmb ñang baal. giro séeréer. talfa kenn mënu ci dara yàlla xool lu ko ne mu def ko ci nit. Tapha Mbeur ca la bokkoon na yokk fula ji na fula ji bëri mooy bi kaful réewut de keroog bi mu ñëwee ci stade bi xool public bi li ko dara dafa tëdd jooy. kon am na lu mu nar. góor lu ñeme day am lu mu yaakaar. la ilaha illallah. mag bu ne la kañ sànni xeer. dëgg naa taxaw ci kaw xeer gumba du sànni kenn xeer. nga ne góor du ñeme. daa am lu muy yaakaar. la ilaha illallah. du yaa ngi dégg wax. am lu muy yaakaar képp. jërëjëf suba bu ñëwee fii wane leneen lu lool. waaw barke sëñ Bamba na dem ñoom Guèye Bissau jox ko micro. dafa war a xeex ak boobi wala. dafa lépp lu war a def ci dafa war a xeex ci bëri si. système bi ko sax dafa intérêt ci moom parce que fooy bëggoon mënut a ñëw ba ci démb boo njaay